dama si contane parce que suma gisé femme benno bokk yaakaari ñu and ñom ñepp doon ben def mobilisation bu melni té dara waraluko ludul lu jox son excellence monsieur le président de la république ndam au soir du 31 juillet 2022 kon buma gisé lolu nga dem ci yenen commune muy am ay féwalo ay xajalo nga ñew ci commune bu Sibassor fam yépp doon ben takkayu taxaw kon mënuma def lenen ludul contance da ngeen xamné contane na ci yeen té son excellence li la bëgg li lay woté et yeen nga ci yoon bi et gatché ngalama machallah les femmes de benno bokk yaakar du commune bu Sibassor damay remercier rek monsieur Tidi Khalidou Niang mais également monsieur Babacar Sarr mais aussi monsieur Abdoulaye Ndiaye ci sen sens de responsabilité ci sen humilité mais également ci sen labir ndax té kat su len néxone duñu top directive son excellence monsieur le président de la république amon nañu sañ sañ amon nañu mën mën ber sen saw defuñu ko dañu dégg ndigal déggal son excellence top limu wax té amuñu xolu ti ñaan waye nangul yalla dogal ñew and ak ñun ci coalition benno bokk yaakar ñu xamné yalla moy maye yalla moy dogal demb monsieur le maire Djibi Khalidou Niang la won tay monsieur le maire professeur Ousseynou Diop la suba mu da don monsieur Babacar Sarr ci bo baye ñu nangul ko ko te xamne lool la yalla dogal sunu dekk bi kenn duñu ko defaral kiro ak nayo duñu ko defaral waye ñu benno don ben bokku gis gis bokku xalaat moy tax ñu mëna jëmalé suñu dëkk bi kanam té leader yi malim loolu lañu comprendre motax ñu ñew taxawal unité bi parce que kat monsieur Babacar waxna ko légui dëkk bi mënuñu ko défar ñun rek té son excellence téggu ci loxo bañu togé ak mom né ko son excellence ñun dé dara ñoruñu lu jëmalé Sibassor kanam moñu ñor ñu tégal ko 11 points prioritaire pour mëna développer Sibassor point bi ci ñëkkon mo doon li wa Sibassor yépp doon joy muy ay dodan deful 2 semaines mu jël ay directive dodan yi ñew yeksi ñu ne ko monsieur son excellence monsieur le président de la république que ñun dañu nek ci dëkk mu nek une commune jeune yalla dogal amaguñu hôtel de ville manam mairie mu ne ma docteur lolu jeexna tay fi ma tok lay jeketi telephoneam def conversation bamuy def fim ne ni hôtel de ville bu Sibassor lancé nañu marché bi ba attribuer ko xeyna condition bu nawet bi lañu xaar pour ñu mëna démarrer travaux yi inshallah mané ko son excellence ñun dé dañu hérité ci commune bo xamanteni ni tayna amul doolé té suñu budget déméwul lool mu né ma dinañ leen défal spécialement ngeen am fonds d'investissement ñu yokal leen ko ci seen budget yëkëti joxe ordre ñu jox ñu une somme de
30 millions manam fanwer millions yo xamanteni ni ñun ñoy xol fan lañ koy investir billahi wallahi rek son excellence bo djégué Kaolack ba Dakar Siba Sor moy chef lieu de commune bi ngay romb té amul lampadaire mëna ma lolu jeexna tay fan di passé rek wa aner ak wa agence bi ñu nan entreprise bi ñu nan Roche nga xamné ño gagné marché lampadaire Siba Sor yi ñew nañu ba def seen prospection né ni lampadaire yi ñew rek ñu installer ko lañuy xaar mané ko son excellence ñun dé dañu nek ci dëkk bo xamanteni ni xeyna wërgu yaram bi dafa xawa sooxé té am nañu population bo xamanteni tay bi permettre nañu ñu am un centre de santé mais malheureusement poste de santé lañu am mëna ma docteur lolu jeexna tay dinañu am un centre de santé wa lolu yëpp nak ku la ko defal te toga go mais kok su la digé lenen war nga ko gëm kon nak ñun son excellence biñu togué ak mom mbiru Siba Sor lañ ko wax mu fassiyene taxaw jappalé ñu pour le développement de Siba Sor ñu nit ñu né ko ay gor lañu ku ñu défal ñu défal et japp na ni wa Siba Sor di ngeen dello ñukal son excellence ki avancé yi mo leen defal ko pour l'instant et que lolu xamna ni au soir du 31 juillet inshallah ce sont une excellence contane ci Siba Sor rek wa Siba Sor di lañu contane am ngeen chance jaar fi chance de Siba Sor ba faw té amna ci yakar ni di ngeen saisir opportunité bo li ma len di ñaan fi mu toll ni moy carte électrique di dess dessé ngeen 2 wala 3 jours pour ngeen dem jëliko parce que nak dello jukal carte électrique koy def du ay fecc ak itature ma sha Allah ay jambar ngeen lol et bëgg na ngeen dem jëli carte yi nga xamné jëlé guñ sen carte ana ngeen jëli len au dimanche ngeen téla xey sañ sé yu rafet ma sha Allah dem amul xex amul xulo parce que borom tiak kat du xulo borom baatu len té yeen ay tiak wurus ngeen ya kon nak dafa am taxaway bu ngeen wara taxawé dem len ci jamm choisir bulletin bi nga xamantene ni moy bulletin bu marron bi ñu mandargalé ko bop fas bi ak photo sun tata ma sha Allah mimi touré su ko défé ngeen voter ñeu togg ak ñu neex su takusané ñu dem ci les résultats pour jox son excellence escort bu bu mosta am ci région de Kaolack lool lañu bëgg ren ci Siba Sor donc dañu bëgg commune bu Siba Sor am au minimum 90% pour la coalition benno bokk yaakar